ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi ziar bu baax sama waa ji. na koy tey. sant bu wér. tey la ñaata édition ci lël bi. tey ren mooy 14e édition ci lëlu Dekkil. maanaam lël bi nan la ñëwee idée bi nan la ñëwee sa bopp. waaw vraiment yaa Cheikh laaj nga ma question bu neex lan mooy inspiration bi créé lël. waaw. ñun dañuy def ay chants religieux. waaw di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci loolu laa la xamee sax. loolu nga ma xamee loolu la ñu nit ñi xamee. boo gisee tey ñu sol suñu casquette yi. bëgg nduru tuuti li ñuy def pour andi public boo xam ni ñu am lu ñu leen wan ni yonent bi fu nekk lay feeñ. dañu mas di jàng ba mu yàgg ñu am chapitre bu tudd walaysa nafun ala hubbin bila amali wa tabian sunnatal muxtar taxtanim samaam Seydi Hadji Malick di wax ne sopp yonent bi nekkul rek ñu koy wax nga naan est-ce que wala boog ñu naan diw dafa sopp yonent bi mooy dafa am ay alaamaat ay mandarga mu ni da ngay teg sa tànk ci mandarga yooyu mais nee na mandarga yi am na bu ci ràññeeku mooy taxaw ci askan bi nee na taxawu sa askan ñu nag biñ déggee loolu en tant que ay chanteur religieux ñu ni waratuñ fi nekk rek ñuy di tiitaru ñu baal ma suma mbokk waykat yi wala dem fenn ñu jox la public bi te amoo de retour doo leen mën a delloo ñu waxtaan ne war nañ taxaw ci suñu askan sànq dégg naa le grand Abou Diallo di wax mu ne xale yi buñ leen xarafalee ci këyit yi ñu leen di laaj am na ci xale yoom ni amuñu këyit am na mbokk bu tudd Abdou Karim Ndiaye bu ñu këyit la jëlee moom ak waa état civil la ñuy jox këyitu xale bi bari na xale bu dugg fii te amul woon këyit mais bi mu duggee ba génn dañ ko defal suivi yàlla may ko mu am këyit te nekkul këyit bu ñuy falsifié mais këyit buy jaar ci yoon la vraiment loolu dafa bokk ci li nga xam ni association bi da koy œuvrer xale yi fi dugg nii sax ren am na ñu amul këyit mais seen liste dañ koy parallèle après nag ñu suivre leen pour xale yi mën a am këyit kon ci tagg salaay wa sallam la lii jugee. léegi sànq gis naa leen da ngeen am ñaari pression. bi ma ànd ak yoon di ñëw rek am ngeen maanaam pression pour maanaam xale yi li leen defar jaar yoon. am ngeen pression tamit kaaraange bi. parce que gis naa gars yi ruq bu nekk ñu daw taxaw foofu. baare foofu. pression boobu est-ce que doonul bees. waaw xam nga yaa Cheikh. liggéeyal yàlla yomb. bu fekkee da ngay gis talu doo ci am dépense mental moral physique noo ko defee rek baax mais bu dee wóor na la ni suñu boroom a tax da ngay bañ lépp luñ naan budul woon maanaam da ngay foog lépp lu mu mun a doon bakkan ngay njëkk a rey de gis nga moom ngay gis boo gisee gars yi daw ci naaj bu tàng bi xam nga ni suppi nañ seen yére mën a kan en tant que Birane Cissé imam muy daw ci naaj kon dina yëre mën a kanam mais yàlla moo tax muy def moo tax xale yi ko gën a lum doon ci instant boobu bëggul dara laal xale yi noonu la mel ci encadrement bi ngelaw sax bu rombee mën nañ ko téye ndax ay bakkan yoo xam ne kilifa lañu war a doon dañ ñuy jox ndax xale yi buñ leen tiimee ñaari yoon falilu mën naa ni moom laay jooy Yusufa mën naa ni ci at bi boo moytuwul mën naa ni ñaari yoon rek laay jooy bu ñu jëlee xale bi njëkk ñu léemu ko teg ko ci taabal ma xam ni responsabilité toll wax dëgg yàlla sama rangoñ dina wat mais bu ñu demee ba alhamdulilah ñu listewaat xale yëpp delloo leen seeni waajur ba xale bi mujj ñu ne dara dalu leen sant yàlla boobu dina tax rangoñ wat kon xale yi ci période bii xam nga ni fii la ñuy fanaan suñuy kër ñàkk nañ ñu ñi may woo léegi ci benn programme pour Kadmiya dama ni leen jóge naa sama kër bërki démb maa ngi ci lël bi ku ma fii seet fii nga may fekk ndax duñ la jox ay doom nga dem tëdd di nelaw loolu bokkul ci bopp loolu moo tax xale yi buñ xasee ba dugg fii amatuñu ci am waaw loolu moo koy signifié
ndax yéen a ngi def ay démarches pour moyens yi comme ça xam nga en période bi ngay dugg ci usines yi di def wane seen i soit vidéo est-ce que ñu mën ci jàpp daal est-ce que yéen a ngi def démarche waaw peut-être vidéo mën na am defuñu ko jëm ci industrie bi mooy usines yi sociétés yi fi ne mais nag lépp luy bind alhamdulilah yëgal nañ ko képp ku fi ne ci 14e édition 14 yëpp yàlla day dogal duñu tayel dañuy bañ rek kenn ñu yëguma ko woon mais réponse bi amagul réponse bi yàlla dogal na mën naa am fi ñu koy jaar moo baaxul mën naa am niñ koy defee moo baaxul mën naa am période bi mais lii daal wax dëgg yàlla parce que dañ gis ni Yaraax kase mënoon na ko yoral Sénégal ndax fu ne la xale di jugee fu ne la xale di jugee Dakar Yaraax Gambie Pout Mauritanie fu ne la xale di jugee léegi nekkatul yëfu Yaraax donte le yëfu Yaraax la woon donte le yëfu Dakar la woon mais xajal nañ ci ñëpp léegi ba nga xam ne ku ne mën na ñëw bitim réew sax doom daf fay jóge di ñëw waaw xalaat nañ ko parce que am na zone ñoo xam ne dañu doon xalaatal te xalaat bu rafet la ñu di lu mu bokk war na ca def dara ni ñu est-ce que du ngeen di ko commencé parents yi ngeen leen di laaj dara ma ni bu boobaa charge bi day gën a diis ndax doomu aadama li ko sos mooy ñun ñu defaloon yàlla dara ci askanam ak nu mun demee rek daañ ko def mais nag képp ku yëg loolu rek nga ñëw mais koo ci woo ni ko andil lii mën na la porter lu kawe lu metti loolu docteur yi sax buñ leen di jox ñoom dañ leen di fay mais buñ leen di jox dañuy jaaxle lu tax ñun kenn fayuñu ñu mais ñoom ñu leen di fay mais ñi ngi xalaat loolu mais xalaat bi ku mel ni yow ku mel ni keneen am yëg-yëg ni lii de xameewuma ko woon nii mais lii nag war na ku ne def ci dërëmam ndax mbër buy bëree kuy fecci kuy nangam nit ñi dinañ ci sawar jàppale ko ndax dëkkam waaye xale yi nga xam ni mën nañ nekk président de la république ah loolu tamit mën na bàyyi xel nga defal yàlla rek sans nga xalaat ci dara mais léegi defal yàlla moo xaw jëfe mais en tout cas du buntu bu tëju ñi ngi ci woo ñëpp yàlla seede na ni waar wi ni muy doxee mooy ku ne loo mën yow Youssoufa bi nga yëgee lii ñëw nga fi couvrir ba tàyyi te fekkul nga am fi njaboot bi sa njaboot demee it ñëw nga di couvrir ndax xam nañ ni li ñuy yëg nga yëg kon ñëpp lañ ciy woo mën naa am na ñu ko yëgagul mën naa am na ñoom ne xamuñu li fiy xew dëgg mais li fiy xew jaamu yàlla dëgg la gis nga ñii ñu tuddee jeunesse de waar yi ñu ci bari dañuy bàyyi seen liggéey ñii ñaan pause ñii dem jëli congé pour ñu mun a am retrouvaille bi pour ñu mun a liggéey nii noonu lay demee des fois. ginnaaw jafe-jafe yooyu yëpp ban kontaan nga ci am. contentement bi ñuy am mooy gisaat xale yi en tout cas saa bu ñu gisee xale yi rek dëgg nañ ndax rendez-vous bi ñu am ak xale yi période yi fu waay nekk rek boo nekkoon bitim réew sax da ngay ñëw. kon gisaat leen mbégte la gis ne ñi ngi def ci penc mi loo xam ni ci ndaw ñi lañ ko jaaral ndax xale du tricher man nga woo mag ñi ku nekk naan la maag yow liñ ñu woo ñoo ko bokk bëgg naa ko fekk demeewul noonu mais bu dee xale yii sànq bi ñuy ñëw dañ doon jooy mais léegi boo fi ñëwaatoon doo leen xàmme ndax dañuy jàpp ni ay seeni baay pire ñoo fi ne moo tax saa bu ñu leen gisee rek mbégte la ci ñun. sa dernier mot. dernier mot bi mooy di woo ñëpp ci liggéey bu rëy bii di wax ne bu kenn hésité bu kenn laaj kenn nag ku bëgg ñëw da ngay ñëw boo ñëwee di nga dégg lu tax nga xam ni jaamu yàllaa fi am